أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا bokk juliti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamad al Muntaxa ibnu Cheikh al Bachir yàlla sunu borom guddal aw fanam te wér li cëram di ko ñaanal bépp julit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa seen YouTube Kenal Ahmadou ak groupe Kenal Ahmadou yëpp di wax ni seen mbokkum taalibe Mor Sall moo dikkaat ak yéen ba tey ci yóbbule bés bi tey ñu démb ñu toll woon ci tomb bi sëriñ bi tomban bis ngir bind ñetti dara ngir bëgg caa jàngal jaam ñi lan mooy àdduna lan mooy alaxira waaye lan moo tax suñu borom bind ñu toll woon nag ci darab ñaareel bi ndax wax naa dara bu njëkk ba démb mooy daf ni yàlla mii koo xam ci dara doo ko mooy ci dara darab ñaareel bi nag sëriñ bi wax ni àdduna bii de koo xam ci dara doo ko defal dara ndax dara du fi des muy jàngat boo xam ni nit ñi war cee bàyyi xel bu baax a baax ndax suñu borom jooba moo àddu ak boppam xam na ci alquraanu karim nii fii ñu nekk muy àdduna kat lu fi waay mën a nekk ak lu mu yàgg-yàgg da nga fiy jóge ndax moom moo wax ni fii kat lu dul jëmmam ju sell jooju du fi des ndax kullu shay'in haalikun illaa wajha mooy lu dul jëmmi yàlla ju teg daf fiy jóge kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mus dund di nga mus dee kon loolu war naa tax ñu jàngataat bu baax xam ne àdduna yi kat kër la goo xam ni kërug jaaruwaay la du dëkkuwaay du saxuwaay alaaxira mooy dëkku saxuwaay ba nga xam ni danga foofu xasee dugg jeex du doo fa jógeeti kon ñu xamaat bu baax ni àdduna bi moom dëkkub jaaruwaay la boo xam ni kenn du fi dëkk kenn du fi sax nga xam ni mission moo ñu fi indi bu matériel dañuy ñibbiwaat mooy suñu borom daf ñoo wàcce wax ñu kenn ku ci nekk am lim boo xam moom ni moom ngay dund waaye lim ba nag bu jotee ak lu mu la fekk ak lu mu la mën a fekk nga doon ko yow boo jàmm da nga ñibbi kon war na noo bàyyi war xel bu baax a baax xam ne àdduna bi kat Sëriñ Tuubaa nee na fépp fu mu la tàllal loxo rek xamal ni gasal na la kàmm ngam lay tàbbal ba pare te àdduna moo bindee noonu wala Sëriñ Tuubaa ne jërëjëf defal dara ndax dara du fi des ndax buñ fàttalikoo dund gu gàtt gi ñu fi dund kon war nañ cee mën a góorgóorlu di nekk ci ndigali yàlla yi di bàyyee tereem xam ni kat suñu borom nee nañu ci alxuraan bindu ma nit ak jinne ngi lu dul ñu ñëw ngir jaamu ma wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mu waxaat ba tey ni almaalu wal banuun ziinatul xayaatu dunya ndax almaalu wal banuun ziinatul xayaatu dunya wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaabun wa xayru amala kon ñu xam ni lii ñuy xëccewoo di ko puukarew ak di ko xentewoo suñu borom nee na taarub àdduna dong la waaye li gën ci suñu borom mooy def ay baaqiyaatu saalihaat yoo xam ni kat moom moo leen musal fa luñ jëm ci àlaaxira ndax nit ñi fi ne fàtte nañ jaamu yàlla fàtte lu bëree bëri ndax alal waaye ndax njaboot waaye suñu borom nee na loolu pomitu àdduna kese la kon jaam bu nekk war naa mën a bàyyi xel bu baax kon nan góorgóorlu bu baax ba temps bu ndaw bi ñu def ci àdduna ñu góorgóorlu ci ba fexe cee nekk ci ndigal yàlla yi nga xam ni bis bu ñëwee bañ dajeek moom duñu rus ndax nee na kenn ku ci nekk dinaa wéet ak yow ba nga jàpp ni man kat xanaa men yow laa bindal ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan kon lu ndaw liñ fi nekk nga xam ni du bariwul dañuy ñëw ngir root si bu feesee rek ñu dem tuuri kon nañ ci góorgóorlu bu baax ba góorgóorlu ci ndigal yi bàyyi tere yi ndax loolu rek moo am solo moo fi des ndax jamono yàqu na waaye nag kenn ku nekk fàttalikuwaat bu baax rek li la fi indi xam ni lii ñuy xëccoog li ñuy wuti yëpp li ko ëpp solo mooy fexe nekk ci lu neex yàlla ndax boo nekkee ci lu neex yàlla kat lépp loo bëgg di nga ko am waaye boo nekkee ci lu ko neexul loo mënte amit ñàkk-yàgg da nga koy ñàkk ndax dama Sëriñ Tuubaa ne àdduna bi kat amul solo kon dañ xam ne àdduna amul solo ndax wax na ca kunkaati man ni laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran bi duja fa sa yendam nee na bul jënde àdduna bu ñàkk solo bi di ko jënde àlaaxira di misaal sax naan képp ku jël ak leer di ko jënde ak lëndëm bu courant coupé di nga rus
wa qaddimil uxra ala dunyaka in kunta taaliban rida mawlaak yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ngërëmal yàlla na nga jiital sàkku alaxira ci kaw àdduna na nga jël àdduna teg ko suuf ji alaxira ci kawam kon ñoo ngi wàcce fa suñu kàddu wax ñu góorgóorlu bu baax a baax ci njàngale mi ñu nekkoon dem muy ci tomb yi kon ñu ngi jéglu baax di wàcce suñu kàddu wax di bu subaa incha allah ñu àgg la fi ñeemoon ci tomb yi asalaamaaleykum wa rahmatullah